waaw li mu wax lépp dëgg la parce que am na ñoo xam ne pour réew mi tàkk moom jaral na leen lu ne wala seen waa ji falu parce que problème Alioune Tine ak Atepa Goudiaby bi benn problème la mooy na Ousmane Sonko jël réew mi rek ñoom amatuñ ci benn problème ah Atepa Goudiaby bi Ousmane Sonko 16e bi état bi teg loxo nangu ko bi mu décidé de Pastef moom moo ko jox. soutien la woon moom Boubacar Camara ñoo daan ay alliés di ko jàppale. Boubacar Camara mi jàll. waaw da daan jàppale ñoom ñu daan jàppale Ousmane Sonko. coalition jot na ñoom Boubacar Camara fa la ne woon. Atepa seen soutien la woon daan leen jàppale financièrement ak lépp. léegi nag comme am nañ yeneen fonds yeneen organisation yi ne ci bitti leen jàppale. ay levée de fonds yu dul jeex. Atepa moom day nekk seen conseil. di ànd ak ñoom ci yenn kii mais tey Ousmane Sonko bi mu nekkee ci réew mi. bew di discours radical taxaw na fii am lu Jomaay Fay wax jàpp ko mu ne lu Jomaay Fay wax loolu laa wax nañ ñëw jàpp ma toog na fii ne buñ ma jàppee midi buñ ma libéré wul na ngeen génn dugal ko ci fourgonnette yóbbu si bi xotaan Ousmane Sonko def na fi grève de la faim di tëdd ko jóg di ndékki di def ay tappale xam na ni mënut a génn léegi xam na ne lenn kese moo ko mën a génne comme politiciens yi respecté wuñu léegi nay dem dialogue na dem waxtaan négocier parce que nag ñu bare Ablaye Wade négocier moo tax mu jot ci réew mi. lépp ci lay mujj. Khalifa Sall négocier moo tax mu bokk. Karim Kazalika gis nañ ñu bare ñu fi tëjoon dañuy dem négocier waxtaan pour mën a bokk pour ñu mën a am seen liberté. donte da nga leen di exiler. d'accord nañ moom it mu jaar ci voie boobu parce que xamal ko nañ ne li nga doon def du politique. fi mu ne nii tey Sonko dama naan dafa réccu. parce que fii mu mujjee ak fa mu déparé ak fi mu arrivé moo wute ñoom Atepa nag ci avantage am rek la ñuy dox ak Alioune Tine ci avantage am la ñuy dox président Macky Sall nag dafa ameel Sénégalais yi benn éclaircissement li mu def nii dafa am lu mu ci war a leeral parce que nag gis nga maa ngi doog a comprendre yenn ministres yi yenn directeurs yu bari li tax du ñu nangu di sori ci xeexu président Macky Sall xeexal Macky Sall dafa metti ah bon dafa metti xeexal ko dafa metti parce que da ngay jóg ay nit di dal ci kawam nga jóg di ko défendre en tant que président de la République institution ndeke moom mu ngi waxtaan ak ñoom ci suuf da ngay dem ba benn instant da nga naan Macky moom mooy suñu papa ñun ñëpp da ngay dem benn instant boo amee xel di xalaat da nga naan Macky Sall mii moom boppam doo nga ko ñor ndax gannaaw ba ay nit jógee attaqué république bi ay nit jóg saaga kilifa diine yi ay nit jóg taal ay station ay nit jóg di sàcc alali jàmbur ay nit jóg di jàllale ay message haineux ay audio di joxe ay adresse kër nit tey c'est la première fois ma ko télé man mii toog ay nit jóg nañ ñëw di wër sama kër yow mi waaw ba maa ngi dëkk Pikine bi ñu ñëwee ba ci mbedd bi am na ñaari kër yu ma taxaloon nii ñu taxaw ci intersection bi ñoom ci seen bopp fekk sama benn dëkkandoo mu ngi ci fenêtre am ay guddi taxaw di leen xool ñu naan Abdou Nguer fii la dëkk ñii naan fii la dëkk ñuy hésité fii la dëkk ak fii la dëkk ba mënuñu xam ci kër yi fan laa ci dëkk finalement ci lañ dem bi mu xëyee ci la ko expliqué suñu sama benn gaa Malick ne ko seen kër booy bi fa nekk Abdou Nguer am na ñu fi ñëw biig di laajte fii la dëkk wala fii mais fii lañ taxaw hésité genre yooyu lañ jàpp ñi doon partagé adresse kër jàmbur yi ñi doon partagé boutique gu jàmbur yi man nii Kolda sama atelier am na ku posté woon ci Facebook Asmalik sama benn copain bu ne France maa ngi koy nuyu Asmalik a gis commentaire Facebook capturé ko yónnee ma ko ma topp compte bi ba xam ne Idrissa la te yaayam sama xarit la